jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim mbokk yi ñi ngi am mbégte contentement bu mag a mag àndaat ak yéen seen télé bu mag bii di jàmm ji info si li nga xamante ne mooy émission ndoguli nag ñëw fii si xurunaar ànd ak waa saytu ak maytu nag li mu lam boobu bari na ñu moom doxuñu si lu bon ñu ngi maytu lu bon di saytu lépp loo xamante ni lu baax la lu mën a doxal réew ñu ànd ak ñoom nag si ndoguli jaa ngeen jëf. waaw doolu ziar bu baax sëñ bi. tur bi la Këccël la. Këccël ñëw waa jàmm ji info ñëwoon ànd ak yéen si seen liggéey bu baax bi nga xamante ni yéen a ngi koy def yaakaar naa bi may ay 15e année ngeen koy def seen mag daan ka daan def ba seen mag ñi dem ba dénk leen la ngay ngeen fas yéene ko doxal liggéey bi métti na. liggéey bi waaw métti na yomb na yombul. waaw yàlla daal moo siy jàpp quoi teg si loxo ak gars yi ni yenn gars yi ñoo siy jàpp kenn ku si nekk génnee sa wecc ñu teg ko si jënd café jënd suukar gaz. yu bëri gars yi ñoo siy jàpp ak suñu ñenn grand yi kuñ si woo téléphone tamit da ñuy jàppale ci li nga mën waaw yomb na yombul. kon daal yéen maanaam yéen jël seen i propre responsabilité seen dooley poos di ko def. waaw noonu la demee parce que ñun ñooy génne suñu xaay dem jënd café jënd lépp lu si war daal ñu ñëw teg ko waaw mais amul kenn ku nekk suñu ginnaaw ku ñuy jàppale wax dëgg yàlla. kon seen dooley poos ngeen def. suñu dooley poos la ñuy jaayante di ko si def wax dëgg yàlla. am nga koo xamante ne yéen a ngay woo pour maanaam bu dul ren nit déwén mu waaj ko incha allah ñëw pour jàppale leen. ñun moom woowuñu kenn ndax liggéeyu yàlla la lii moom gaan boo si wootee nit rek day nduro sa dara la lii moom jarul woote ndax lu baax la ñuy def waaw lu baax li moom boo ko gisee ñenn ñi buñ ko gisee sax war nañ mën a ñëw jàpp si te ñenn ñi sax ñu siy ñëw si jàpp ndax léegi-léegi rek gars yi ñëw nañ fii fekk ñu fi andi ñu suukar ak café xam nga fan yii yëpp moom incha allah moom duñ jënd café duñ jënd suukar moom waaw. Këccël ñu dégg ñenn ñi di wax naan am na ñoo xamante ni xëyatunu gontutunu bu weer koor jotee dañuy jël seen këll di màjjal tuddee ko màjjal di mbubboo turu Baye Fall di laaj li nga xamante ni mooy addiya di ko jëfandikoo. non dëgg la bëri na fi de man chaque jour loolu laa xuloo yenn booy fii sax 100 francs boo ko bëggee jël ci këll gi nii danga may rey rek ma ne doo ko si jëlee man fii chaque jour ma xuloo seeg ñenn ñoo xam ne tey jii nii dañuy ñëw gis benn wecc xaalis bu bëri rek ñu ne la gaan doo mu jëndal lii doo mu jëndal laa ma ne la fii amul leen lañ fiy jënd am na ñoo xam ne dañuy ñëw mbubboo turu Baye Fall te duñu ñuy màjjal dem yóbbu ko te doo sëñ bi du gis kenn du gis duñ ci def lu baax mais loolu yàlla suñu borom gis na lépp yàlla mooy atte si yooyu ak sëñ bi moom. Këccël lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall. waaw dëgg-dëgg Baye Fall mooy liggéeyal yàlla rek jaamu yàlla bu wér ndax sëñ bi moom dafa jaamu yàlla ba am lu mu am waaw ñun nag dañoo war a roy si tànk yooyu nekk si jaamu yàlla di def lu baax kese amul leneen waaw. Këccël Baye Fall yéen jaar yëpp dañ ñoo may ñi ay xadis lan ñu may ñii saar alxuraan lan ñu may ñii jox ñu ay aaya yow lan nga ñuy may. non man moom instant yii moom baa ma jéem a jàppandu fii nii rek ci ëxlu bi xam nga moom may leen loolu quoi nga jàpp si loolu. doon may benn saar. non c'est que dañ ma ko tere dañ ma ne gaan baal di fooye yooyu noonu xam nga di ko wane si télé yeeg yooyu noonu waaw. mais jàng alxuraan. waaw jàng nañ moom yàlla dimbal nañ ba am na lu ñu jot xam. fan nga yem. ma xool jàng nañ daal wóor na yàlla billaahi wóor na yàlla jàng nañ. jërëjëf Këccël ñi am mbégte contentement bu mag di ànd ak yow si jàmm ji info waa jàmm ji info loolu leen di wax. waaw yéen moom di leen bëggee rek ndax gis nañ seen liggéey maa ngi seetaan seen i vidéo yéen dem ci ëxlu yi di ko yaatal te loolu la parce que gars yi leen encouragé quoi lii rek ay encouragement la mais yàlla na seen jàmm yàgg rek loolu rek la leen ñaanal. amiin yaa rabbal aalamiin mi ngi noonu gars yi ñu àndoon ak tey waa saytu ak maytu seen liggéey rafet lool macha allah wax dëgg yàlla ñu koy doxal ay at yu bëree bëri waaw ñuy ñaan yàlla gën a yokk seen dëgëral seen taxawaay ba ngeen koy def at yu bëree bëri téeméeri at yu tàmbalee ren barke borom Tuubaa mais sama wax ja mënuma tëj te du ma ko wax mooy li may wax saa su ne ku yàlla jox million nga am soxla 500000 séddale ko te xam ne yàlla dala séddale loo mi ngi noonu gars yi. Cheikh bi ziar naa la. oui ziar nañ la Ada. naka affaire yi. oui sant bu wér a wér. yéen a ngi si koor gi. waaw ñu ngi si koor gi di ko def comme d'habitude rek. mais koor gi métti na. waaw métti na moom métti na wax dëgg fa yàlla.
woor nga woor waaw bañ a woor fii Baye Fall bi nekk yëpp ay woor ay taalibe Sëñ Ateew ñoo fi nekk ay góor yàlla yoo xamante ni maam jom rek lañ leen xamee waaw buñ paree lépp lu ñu am mënti am booleeg suñu ñaq ak ñaq yenn doomu jaamu yàlla yi dajale lépp defar ay ndogu servi ko ba mu def 1 mois loolu bañ ko commencé def ak léegi mën nañ ni sax est-ce que ëppul 12 ans wala 13 ans ndaxte yàgg na lool waaw mais boobu ba léegi seen doole bopp ngeen demee waaw booba tey suñuy doole bopp parce que ay jamono bu daan dem bay xambee ay mat tey suñu borom di ñu may ñuy chargé gaz bu mag di ko xambee am nañ tamit ay suñu yenn grand frère yoo xam ne ñu ñàkk iñaan lañ ci koñ bi lañ dëkk def biñu doonee booy ba tey xam ne ñun lii ñuy def dafa rafet dañ ci chaque jour dañ ciy teg seeni loxo ak ñi fiy jaar di joxe ay 100 francs fukki dërëm loolu tamit xeebuñu ko particulièrement tamit ñu ngi nuyu suñu yenn grand yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si kaaw bi ñi nga xam ne ñoom suñu borom may ñu mën a yëkkati seen koom envoyé ñu ko pour que ñu si def ay ndogu ñooñu tamit kenn gënu leen tamit quoi parce que jàpp nañ ci bu baax a baax ku ci mel ni kan ku ci mel ni Baye Fall yi ñoom Fadel ñoom Waly ñoom Gol ñoom ñëpp ñoo ngi si biir barke Serigne Touba Mbacké te ñoom ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi comme tey nii rek suñu borom tey ubbi leen ay buntu xéewal bañ dem si diaspora bi dañ leen di ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral waaw parce que ñoom bu ñu amee rek café gi day am barke Sëñ Fallou Mbacké waaw mais maanaam li ngeen di def nii yéen séntuwoo leen si benn fay kenn du leen ci neexal kenn du leen si def dara ñun bu ñu si doon neexal sax dañuy bañ parce que yool bi ñu siy wër suñu borom lay jógee waaw dafa nekk loo xamante ni am na commencement waaye amul jeexalukaay yàlla moo tax ñu koy def te bañ koy def gënoon nañ nekk xale barke Seydina Mouhamed gënoon nekk xale di xam ba ay matt muy metti lool boo ñëwee ay juróom benn personne nga fiy gis juróom ñaari personne bu heure ndogu jotee gendarme bi yëpp day feet del boobu sax gendarme melul woon nii teewul ñoo ngi ànd ak sunu ngëm-ngëm xam ne lii objectif la loo xamante ni tey bu ñu demee ba jóge fi suñuy rakk tey di ñooy ñëw di akki moo affaire yi suñuy grand ñoo ñu ko joxoon ñun dem nañ ba yenn yi defatuñ ko sax léegi suñuy rakk ñoo yor affaire yi di ko gérer nice kon nga xam ne affaire mu ngi am tànk kanam quoi billaay wallaay moom mu ngi noonu loolu la ñuy wax liggéeyal Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ku ci nekk féexoo si seexoo si da nga kaa booleeg lu mu seexlu sa waay yëkkatil ma jëril ma café gi boo xoolee xam ne café gu ñuul bu rafet bi la baax a baax bi la amee gaynde billaay wallaay waaw baax na waa Jàmm ji info ñi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak yéen nag waaw ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom teg leen loxo fu ñuy dégg télé yu mag yëpp ñu leen fay dégg barke Sëñ Fallou Mbacké te xam nañ ne ay gaynde ngeen ay jàmbaar ngeen bu leen neexoon tëdd seeni kër bañ a defal li Baye Fall yi mais na ngeen xam ne li Baye Fall yi def dafa am benn affaire bu am importance bu si nekk teewul yéen a ngi siy jàpp bañ a bàyyi sant nañ leen gërëm nañ leen yéen suñuy grand ngeen waaw jaajëf grand jëruñ siyaar naa la waaw delloo siyaar bu baax ñëw tur bi lan la Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam Mouhamed ñu gis fii ñaari mbana yi lan mbana mi bi dutalo bee café comme que gars yi am na ñoo xam ne dañuy choisir dute am ñuy choisir café moo tax ñu ne léegi comme que nañ def benn bi dute benn bi café ku nekk gis sa bopp ko bii mooy ñaata année ngeen ko def bëri na nag bëri na parce que ñun suñu mag ñoo fi nekkoon suñu mag yàgg na nekkoon ay Baye Fall di dem am na ay 15 ans si ginnaaw ba ñu si bëri instant bi jàpp ñun jeunes yi instant bi ñu ñoo ko lii nii quoi mais yàgg ëxlu bu mag la bu yàgg la mais mag ñi ñu ngi leen siy jàppale waaw ñu ngi siy jàppale bu baax gaa yëpp ñu ngi siy jàppale ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax waaw mais ba bokk leen si Baye Fall yi màjjal pare def seen poste non fii de base sax gaa yi nga gis fii nii yëpp gaa yoo xam ne dañuy xëy la ñii dañuy liggéey ñii am nañu xëy ñii ay lañ màjjal bi sax li wuñu si bu baax noonu ku nekk bu ñuy xëy dañuy ñëw ku nekk andi 1000 francs ñii 2000 1500 loolu la ñuy dajale ak yoo xam ne màjjal bi pour ñun pour dimbali yenn jaami la rek moo tax ñi yenn màjjal bi mais màjjal bi sax heure bi souvent la ñuy jox waa koñ bi gaa yi romb rek xaw si barkeelu mais gaa yi fii ñoo yor seen poste ak grand yi di def quoi waaw. jërëjëf Mouhamed. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am